salaam j'espère Naby Vision. gis nga président Sonko ak président Macky Sall deux personnages différents lañ mënuñu nekk benn jamais parce que kii dafa amoon gis-gisam ci réew mi ba ñu dénk ko mu wane ses preuves te ba tey boo xoolee ni muy doxal ak ni muy doxalee da nga xam ni kii jarul woon a jox réew mi waaye nit ñoo ko xamuloon malheureusement nag pour ñoom. léegi président Sonko nag c'est un visionnaire un patriote ku bëgg réewam nga xam ni face aux événements à chaque fois il peut apporter quelque chose de positif c'est-à-dire loolu mooy visionnaire am sa gis-gis bu sori ba pare nag am taxawaay ba pare di wane carrément que ni lii moo baax et que di si invité ñëpp loolu moom vraiment luñ koy ñu saluer la ci moom moo tax moo président Macky Sall bu ñu nekk benn c'est pas possible. léegi nag actualité bi tey ci dialogue bi nga xam ne nee nañ tey la président di recevoir rapport bi nga xam ni mooy rapport du dialogue bi bu ko defee mën a wax ak waa conseil constitutionnel ci date bi nga xam ni aussi jàpp nañ ko fii ak le 2 juin te moom le 2 février lay jeexal léegi rapport bi kan lay profité et kan nañ ko war a jox léegi bu ñu ko jébbalee président Macky Sall mu càmbar ko war ko jébbal waa conseil constitutionnel ak date bi moom te mu war a dem le 2 donc moom ban intérêt la ci am moom dafay dem bàyyi ko ak waa conseil constitutionnel ñu organiser élection yi le 2 février wala avant le 2 boobu bii nga xam ne tey moom ci la war a dem donc gis nga il faut pas jouer avec les Sénégalais parce que nous sommes tellement éveillés que vraiment y a des choses yoo xam ne jërul sax nga koy yëkkati parce que ci doxalin bi amul cohérence ci posture bi aussi amul cohérence donc vouloir une chose et son contraire la loolu vraiment soxlawuñ ko. il faut respecter les institutions organiser l'élection yi avant le 2 parce que xaj na fi bàyyi candidat yi ñu wax ak sénégalais même bu dee 5 jours la sax baax na mais pas ay yii ñuy bëgg a def nii lii du jàll encore une fois respecter les sénégalais. asalaamaaleykum sama gars ñi tey la lundi 4 mars 2024 comme ni ko njiitu réew bi waxee woon ne dafa bëgg a apaiser lii nga xam ne mooy climat politique bu réewum Sénégal fexe ba tàppaat xol yi fexe ba juboo am na mu ko waxee woon mu ngi koy jëfee boobu ba léegi ndaxte li mu ko yàgg naa libéré prisonniers politiques ndaxte semaine bii am na ay vague de libération de prisonniers politiques yi nga xam ne xaw na takku loolu. projet de loi bi nga xam ne nag dañ ko doon wax ne mooy projet de loi d'amnistie bi ndéem ñu bëri ànduñu si sax ndaxte lii nga xam ne ñoom la ko war a defal ci waa Pastef nee na ñoom ànduñu si projet de loi d'amnistie boobu noonu lii nga xam ne mooy société civile ak rawatina forum civil ak ay kuréel yu bëree bëri d'accord ñu ci lii nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi ba ci UNACOIS bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne événement yi am ñàkk nañ ci alal lu bëree bëri wala seeni membres ñàkk nañ ci alal lu bëree bëri projet de loi controversé bii nga xam ne lu bëri ci askanu Sénégal ànduñu si parce que ñu bëri dañoo ne avant amnistie di am dañoo war a fësal dëgg bi mooy maanaam fexe ba la vérité des faits jib ñu teg ci justice doog a mujjee lii nga xam ne moom mooy amnistie waaye njiitum réew mi gisewu ko noonu projet de loi bi nag dugg na projet de loi bi mu ngi tàmbali ci lii nga xam ne lépp li nga xam ne ñaawteef la moo xam ay kàddu yu ñu jibal ay infraction pénale wala criminel yi nga xam ne dafa am à partir du 1er février 2021 ba le 25 février 2024 képp ki nga xam ne daf nga ci ñaawteef bu nga xam ne infraction pénale la wala criminel nga jaarale ko fii ci réew mu nekk li nga xam ne ci réewum Sénégal la xewee wala bitim réew moo xam ci réseaux sociaux yi la jaarale Facebook TikTok wala Instagram wala yeneen xeetu xarala yi fee yooyu yëpp
dañ koy amnistier projet de décret de loi bi génn na dinañ ko yóbbu assemblée nationale waaye balaa boobu njiiti réew mi dalal na lii nga xam ne waa député coalition Benno Bokk Yaakaar pour wax leen les bienfaits de ce projet là mooy maanaam baax bi nga xam ne moo nekk ci projet là bi nga xam ne tënk na ko mu bëgg nag ay député am voté ko ndaxte moom nee na jógul ci sàkku teefam fexe ba apaiser climat social wu réewum politique bu Sénégal fexe ba daal dal am fi jàmm am fi li leen bëggoon indil ci tënk ci actualité nationale politique seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam. salaam sama xarit yi ma xaritu TikTok di ci ëpp di ay ndaw yéen xam nga ñoo far suñu dëkk bi day dugg na ci situation de avenir réew mi nag yéen ndaw ñi la ñun sunu wàll bu weesu it lu bari jàll na de kon nag li ñuy sonn ci xalaat ci jëf di dem ci marché yi ci dem ci manifestation yi ku woote muy F24 muy F25 muy aar sunu élection fu ñu fi woote rek taxaw nañ fa kon nag yéen vous êtes les premiers concernés lii fii moom yéen la d'abord yéen ndaw ñu yeey sunu yaakaar ëllëg xam ne nag seen dëkk toll na ci situation bu garaaw ndax ñu waroon a respecté charte réew mi kenn yi nga xam ne ñoo yenu réew mi muy constitution ak ñi koy wattu muy conseil constitutionnel les sages jël nañu dogal wax nañ ne président organiser élection et président moom du jaar foofu nee na day def dialogue bi kenn àndu ci ñi seq politique bi yëpp kenn àndu ci dialogue bi dañ ko ne fégal nga fii ak le 2 nga war a dem constitution ñu laaj ko xalaatam mu ne ko organiser élection balaa le 2 nga dem da ko war a respecté ndax fi mu ne ñu luñ la wax ñu la état de droit luñ la wax ñu ne da ngay respecté yoon luñ la wax ñu ne da ngay fonk yoon mais bu fekkee ñi njëkk ñi ngànk réew mi ñoom ci seen bopp ñoo lu fonk yoon di wut ay bunt ak i porof ndool yu ñuy jaar kon nag dëkk bi xam ne mu ngi ci guuta kon nag yéen ay gàdde réew mi yéenay suñu yaakaaru tey yéenay suñu yaakaaru ëllëg comme ni mu leen ko waxee suñu wàll bu jàllute du bari jàll na ci bu soobee dañ leen gunge fan yu jëm fan yu am solo la ndax dañuy daal di dugg ci campagne bi danañu dellu si def ay taxaw seetlu ñu bokk xalaat suñu réew ndax ñun ci Afrique fii rek bu dee nit ku ñu rek ñoo fi nekkoon numéro 1 de fi mu ne ña nga ca gannaaw te loolu Sénégal mérité wu ko xale yaa ngi fëx géej gi li mu lekk bari na xale yi amatuñu am xëy kon nag yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne ci biir campagne bi dana ci waxtaan ci wàllu sécurité xam ngeen lii xew alkaati yi jàpp politiciens yeeg manifestation yi bu leen waxoon dem nañ jàpp sàcc yeeg ñi agresseurs yi kon dëkk bi dana am sécurité de boo demee seen mbokk yi ci kaw gi aw bëy sax mënatoo ko faa am ndax vol de bétail jël nañu alkaati yeeg gendarme yeeg militaire yëpp indi ko ci biir tax yi Ndakaaru foo wàññi ko ñu ñuy topp ñun politiciens yi foo wootee marche foo wootee manifestation ñu indil la ab compagnie lëmb lañ lay andil waaye nit ñi amuñu ci sécurité ñu ngi daaj ci kër yi ñu ngi daaj ci bitik yi ñu ngi daaj jël jóg gi kenn mënu ci dara yooyu yëpp ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko waxtaane xoolal mbay mi li ci ëpp fi mu ne marocain yi ñoo ñu koy jox bu dee salade bu dee concombre bu dee lu mën a ne te xool li daan meññi boori jogo dans la zone des Niayes ba nga yegg bayax jàll ba nga yegg Kayar xoolal géej gi lim daan génne marocain yi tey ñoo ñëw diñu jaay ay jën yoo xam ne dañ ko yàq ci ay déeg li gàcceeg Sénégal la kon nag ndaw ñi na ngeen préparé dañu waxtaan ci thème yooyu yëpp ci biir campagne bi allahumma salli ala sayyidina wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi jaar naa leen sabaru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. loi d'amnistie dugg na assemblée nationale maa ngi ñaan nag bépp député boo xam ni Benno Bokk dëggal Yewwi Askan Wi nga bokk na nga ko voté na nga voté loi d'amnistie bi ñu nekk ci kaso bi dañoo sonn. ñu génn ci kaso bi bu beneen assemblée ñëwee ñu loqatiwaat ko defaraat ko voté leen loi bi ñu nekk ci kaso bi génn bu leen déglu ñi leen di divertir naan leen ay loi d'amnistie beeg nangam saagam gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci manifestation yi ay shahid lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jugee Madina ñëw Makka yéen déglu leen mu baax na ak xel Yonent bi ba mu jugee Madina ñëw Makka ñi doon rey nit ñi ñëpp a ngi taxaw wër ko. xamal ne leen Yonent bi wax izhabu fa antumu tulaqa dem leen yéen ñëpp jégal naa leen Serigne Touba Cheikhul Khadim ba mu ñëwee am doole waroon a taxaw jàkkaarloog tubaab yi dani yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jamii al wara yaa haadiyan lajaa dafa jéggal ñëpp
gis nga jéggale gi du bokkul ak ay loi bi la mu wax ak loi bi lii même bu ngeen ko voté wul da ngeen ciy ñaaw su ma sañoon man laa wax de yéen député Yewwi Askan Wi ngeen voté loi d'amnistie bi ñi nekk ci kaso bi génn président Ousmane Sonko dafa war a génn ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye dafa war a génn. bon gars yi comme niñ ko xamee ñun ñëpp loi d'amnistie bi gars yi dugal nañ ko assemblée nationale gars yi dugal nañ ko bureau assemblée nationale bi nañ ko saytu le plus rapidement possible convoqué nañ leen dinañ ko voté le plus rapidement possible donc dañ koy faram-fàcce mu gaaw rek. Naby gars yi nañ ko voté le plus rapidement possible dugal nañ ko assemblée nationale. donc ci loi bi lépp luy fait criminel crime maanaam ñi ñu rey ak lépp loo xamante ni lu jëm ci manifestation la ak lépp loo xam ne képp koo xamante ni dañ laa tuumaal wala ñu condamné la ak ñu ñàkk laa condamné mais ñu tuumaal la waaw bu ñu la tuumaalee mën na laa jugé comme mën na laa téye jugé guñ la mais ci fait yoo xamante ni lu jëm ci manifestation la mu xewee Sénégal wala mu xewee bitim réew yépp mu xewee Sénégal ak mu xewee bitim réew yépp maanaam loolu lépp dañ koy effacer de 2021 en 2024 2021 ak 2024 maanaam depuis coow la ba mu commencé ba 2024 bi maanaam ci ñu mujjee gaañu xam naa ni ci manifestation yu jëm ci affaire élection yi 4 personnes yi gaañu maanaam loolu la loi d'amnistie bi bëgg effacer ba mu set wicc xam naa ni loi bi dugal nañ ko diggante tey ak suba gars yi voté ko mu jàll loolu la mais nag bu leen ci li ci am solo mooy coow li muy bëri yëpp loi bi buñ ko voté tey beneen président bu ñëwee mën na ko dindi donc buñ ko voté tey ñoom ba seen xel dal tey beneen président bu ñëwee mën na ko dindi parce que lu assemblée defar rek yu bëri yu assemblée defar assemblée mën na ko dindiwaat donc loi la boo xam buñ ko voté président bi ñëwaat mën na ko dindi mais li ma ci jaax rek mooy gis naa ñu bëri ñoo xamante ni affaire bi naqari na leen trop ñu ne ci opposition mais leen rek moo tax mu naqari leen ñenn ñi man sama gis-gis laay wax nag quoi ça n'a rien à voir ak ay parti politique yi li ma gis mooy ñoom jàpp nañ ni affaire bi Ousmane Sonko moo tax ñu def ko te suñ sañoon Ousmane Sonko dee ci kaso bi ñoom loolu rek moo leen ci metti mais gis nga bu fekkoon y a une semaine wala 2 semaines Macky Sall dafa joxoon Ousmane Sonko ak Diomaye Faye liberté provisoire ba ñu génn nekk seen kër bu ñu dugal loi d'amnistie bi doo dégg ñu wax ci seen yoon du ci ne mais ñoom leen ci intéressé mooy jàpp nañ ni bii Ousmane Sonko da ciy génn te bu génnee mën na bokk ci campagne électorale te bu bokkee ñoom kenn du leen dégg loolu kese man noonu laa ko jàppee ci ñoom mais man président loo xam te ne bu ñu ko voté tey d'ici 1 mois 2 mois bu élection yi jàllee président bi ñëwaat mën na ko dugal assemblée nationale donc mën na ko ñu dindiwaat ko donc man loolu du ma ci bëri coow. Naby Vision. mais daal xam naa ni Macky Sall bëgg na defar arrière am balaa muy dem ndax nag gaay mi dañoo def lu ñaaw lu bare mais lii taxul ñu rëcc loi d'amnistie bi taxul ñu rëcc loolu mooy lu ci am solo donc bu leen ci wax ba géexu la wax ci ba seen ñeexu nangam di deñ te du amul njariñ Jomaay bu ñëwee dañ koy yóbbuwaat assemblée nationale donc dem nañ jëli carte yi te préparer élection yi man loolu laa am pour wax ci loi d'amnistie bi beneen bi mooy li ma jaaxal mooy aussi ñu doon coow keroog bi ñu agressé Maïmouna Ndour Faye ba léegi ñu doon coow depuis bi preuve yi di génn wane ni lii agression la depuis bi preuve yi di génn wane ni lii simple agression la bon mënoon na déjà mënoon na gën a doy waar mais ab agresseur la dajal mu agressé ko sàcc nekk saagam rëcc ndax koñam noonu la mel waa koñ ba wax chef de quartier ba imam yaag ñëpp wax def conférence de presse wax journaux yi génn leeral ni ab agresseur la dajal coow li bëri déggatoo leen ñu wax ci ñu doon coow ñëpp di rëy làmmiñ est-ce que déggati nga leen ñu wax wala ñu masaw Maïmouna Ndour Faye laaj état de santé fu toll pare nañ ci parce que jëloon nañ affaire bi ñoom ñëpp orienté ko benn côté yàlla di leeral ba nit ñi xam nañ ni lii léegi nekk ab agression la woon ab agresseur la te seen agresseur comme ni mu mun a dalee ku ne suba Pape Alé Niang mënoon na génn ñaanuma ko yàlla tas ak agresseur suba ñun xëy na ñun dañuy taxaw daal ni waa nguur gi ñoo ko def xëy na mun na aussi ñu juum nekk te yow agresseur la dajal donc loolu kese la agresseur la dajal mu agressé ko ñu ci doon alimenté débat yëpp di coow déggatu leen ñu wax ci déggatu leen kenn wax ci bu ñu sañoon Maïmouna Ndour Faye na xam leen bu baax ñooñu ñëpp bu ñu sañoon tey ji mu faatu pour ñu ni waa Pastef ñoo ko rey ñu doon indi ñëw di coow muy Barthélémy Dias ak keneen ak keneen bu ñu sañoon tey ji lii nii ko dal ne bu ñu sañoon dañ doon ñaan yàlla affaire bi gën a garaaw pour que mbir mi wëlbati ko daal ci kaw waa Pastef mais heureusement matul benn fan ñaari fan preuve yi génn waa koñ ba génn wax ñëpp génn wax xam ne insécurité bi am fi mu dëkk musiba la man sama sœur day suivre samay ay vidéo jëkkëram boo dee la dëkk xam nañ foofu bu baax a baax ñoom foofu yëpp problème boobu moo fa am insécurité donc ñu xamee ko noonu
xam ni ñi nga xam ne ñoo doon coow ñëpp barki dem ba barkaati dem bi ñu xamee ni affaire bii nii agression la déglu leen leen ñu wax intéressé wu leen